asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs ñi seetaan seen télévision RTS ANACIM mat mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy taw yu àndax dënnu ñi xaarandi si biir réew mi taw yooyu ñu ngi koy xaarandi si sow réew mi suba si ngoon si loolu mooy tax que température yi dina wàññeeku bu baax a baax wante tàngaay bu àndax coolu bi moom nañ ko nemmeeku si biir dëkk bi nañ xool suñu naatal satellite bi nu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant nañ gis ni que asamaan mi dina bëri ay niir lool rawatina tey si guddi si bët saalum réew mi ak si digg réew mi nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ andi taw niir yooyu mën nañ wàlli si guddi si dem si sow réew mi intéressé gox-goxaan yi nekk si wetu Dakar wante suba comme ni ñu koy gisee si image bi niir yi si sow réew mi la ñuy gën a bëri foofu nag ñu ngi fay xaarandi ay taw yu àndax dënnu loolu may jox si en terme de prévision tey si guddi dem suba si ay taw ñi xaarandi si bët saalum réew mi taw yooyu tamit ñu ngi koy xaar si goxu Tambacounda ak Kédougou suñu demee si guddi si tard dans la nuit comme ni ñu koy waxee nañ gis ni taw yooyu nañ wàlli laal di gox-goxaan yi nekk diggante Kaolack Kaffrine Fatick wàlli dem ba si zone Dakar taw yooyu tamit mun nañ ko xaarandi si bët gànnaar réew mi foofu ñu ngi fay xaar ay taw yu yamamaay rawatina si diggante Louga Linguère Podor dem ba Saint-Louis wante suñu demee si penku réew mi foofu asamaan bi moom dina bëri ay niir loolu may jox si wàllum prévision température yi nañ gis ne que tàngaay guddi bi dina desandi rawatina si goxaan yi nekk si wetu tefes bi diggante Dakar ba Saint-Louis Dakar ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar nag dina nekk température bu gën a mag bu ñuy natt si guddi si ñaar fukki degré ak juróom benn ñu ngi koy xaarandi si Nar wante suñu demee si bët saalum réew mi diggante Sédhiou Kolda dem ba Kédougou ak Tambacounda suñu demee tamit ba Kaffrine nañ gis ni que température dinañ wàññeeku foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett tamit ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Mbour suñu xuusee si biir dëkk bi suñu jëlee bët gànnaar réew mi ak li des si réew mi nañ gis ni que température yi nañ jógee si ñaar fukki degré ak ñeent dem ba ñaar fukki degré ak juróom si goxu Linguère suba nag ñu ngi xaarandi ay taw yooyu ñu ngi koy gën a xaarandi si sow réew mi soo leen xoolee si naataal bi nañ gis ni gox-goxaan yi nekk Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba côté Kaolack yéeg ba Dakar foofu nañ gis ni que foofu ñu ngi fa xaarandi ay taw yu àndax dënn suñu xoolee nañ gis ni am nañ ngelaw bu ñuy wax ngelaw muson bi nag dina andi coolo bu bëri coolo boobu tamit dina jàppale pour ñu am ay taw yu bëri suñu demee si bët gànnaar réew mi nañ gis ni foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw rawatina si goxaan yi nekk wetu Ndar foofu ñu ngi fay xaar ay taw yu xaw a yemamaay ci penku réew mi foofu asamaan bi moom dina leer nañ am naaj bi moom dina fenk bu baax ay niir yi wàllum température nañ gis ni que taw bi dina wàññi température bu baax a baax rawatina si diggante Mbour Dakar dem ba Thiès foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak benn ñu ngi koy xaar si goxu Ndar fanweeri degré ak benn tamit si goxu Louga suñ demee si digg réew mi diggante Fatick Diourbel Kaffrine ba yëg ba Linguère foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñaar si bët saalum réew mi nañ gis ne diggante Kaolack Sédhiou ba Kolda foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñett wante température yi fu mu gën a bëree mooy si diggante Bakel dem ba Podor foofu nañ gis ni Bakel ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñeent fanweeri degré ak juróom mooy température bi nga xamante ni moom moo gën a mag moom la ñuy natt si journée bi si goxu Podor kon mbokk yi si tënk tey su guddi dem suba ñu ngi xaarandi ay taw yi nga xamante ni nañ ànd ak dënnu taw yooyu ñu ngi koy xaar si bëtu saalu réew mi ak si digg réew mi taw yooyu mun nañu wàlli si guddi si intéressé zone Dakar bi wante suba si ngoon si foofu la taw yi di gën a bëree rawatina si sow réew mi suñu jëlee goxu Casamance bi yéeg ba côté Saalum bi foofu taw yi nañ bëri bu baax a baax taw yooyu tamit mun nañu wàlli laal goxu Dakar moom ñu ngi fay xaarandi ay taw yu àndax dënn taw yu xaw a bëri kon mbokk yi li la ñu amoon si présentation ñu ngi leen di jox dig daje ba suba